salaamaaleykum daleen na jàmm ci Dakar waa di ngeen di gis nii ci moto Jakarta bi sàcc la xar yi ngeen di seen ci wetam lu bëgg a sàcc nañ dem seetaan image yi mais balaa loolu ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo sur ce mën nañ dem. comme ni ngeen ko gisee waa ji naxasaalem bi yëpp nekkul leen lu dul yoolu xar yi tëdd phénomène bi nag nekk na phénomène boo xamante ne yàgg dañ ko fee gis mais raar nañu gis ku nekk ci Jakarta yi def jëf yu mel nii ci weer yi weesu amoon nañ ci cas bu mel nii mais boobu nag ñi def jëf jooju c'est oto lañ nekkoon lii rek daf ñuy gën a alerté ci jur gi ñu bàyyi mu taxawaalu si mel ne dëgg la nit war ngaa mën a yar xar wala na yar bëy mais xamal le saa soo ko bàyyee mi génn ci mbedd mi am na risque pour nit jël ko te doo si mën dara vidéo buñ gis si vidéo bi heureusement waa ji jógta jël xar bi parce que ki koy filmé am na joxtu que ne kii ni am na lu muy waaj looloo waral ba waa ji bëgg jël xar bi rek si lu yuuxu sàccee mbir mi nag bu nii noo leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi tey neen partagé ko si sa ñun waxante beneen su